frère waaw fa attaay ji toll baay attaay ji kii nga def maa ngi kii nii de waaye sa attaay ji baax sa def ko gaay attaay ji gaay il faut non yee gars yi bëgg naa leen de. loo muy nuyoo lan nga may nuyoo looy nuyoo saa yéen a ngi tàng changé rek toog rek di gérer bu gars yi jëlee loo muy nuyoo yow loolu ba rek. fii loo rek da nga bëri ay affaire nag gars yi loo muy nuyoo xam nga ñun ko na mu luy dara. jëlee ay noir lan mais yéen am na jagg bu jógee sax dañ maa dàq nii mais garaawul man ay jagg rek laa fi nekkee di wër. yow léegi yow yow léegi laa dàq rek naa la ko daal yow bàyyi ma toog bàyyi ma toog ñu ngi wër sax ñu ngi wër wax naa la yow léegi yaa ngi wër ñu ñëw bu suñu nga ñëw toog léegi yow loolu foo teg man dama dawal gendarme man dama dawal gendarme yow yaa dawal gendarme yow yaa gën a ragal duma dawal gendarme yaa gën a ragal sax duma dawal gendarme man gendarme laa dawal sa nuyoo yu bëri na wax yéen xumbulo yi déglu xanaa yéen xumbulo yi gars yi ko aaye fekkee attaay bi di wax rek ñu xel la ka maanaam yéen Macky Sall Macky Sall joxe na ordre nee na à partir de heure bii nii 20 heures na ñëpp dugg seen kër yi waaye mag li wax mënut a nekk yéen dégg na yéen xale yéen doo dégg waaw dañu dox ci soxla